سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ziyaara di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi ba mu àggale mbooleem naal yi mu naal te ñu ànd koog moom. ñoo ngi nuyu itam aminu maktabati Cheikh al Xadim di Serigne Moustapha Jatara di ñaan yàlla itam sunu borom liggéey bi ñu ko dénk sunu borom gën ko ci yokk ay ndam yokk fan gudd ak wér. di nuyu kilifa yi teew ci jataay bi ñépp itam di sant yàlla tabaraka wa taala ci weeru tedd wi ñu nekk di ñaan yàlla mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ ciy def nii nga xamante ni moom la ko sëñ maam ma waxe mooy tomb bi nga xamante ni sàkk woon nañ ci ñun ñu àddu ci te mooy li jëm ci ragal yàlla ak njariñ lim am di loo xamante nii nag lu war a yitteel la ndax fi ko borom ba teg tabaraka wa taala. waaye ba dañ ciy tàbbi itam nag dañuy laytaayal waxtaan bi laytaan yoo xam ne xëy na wu gàtt lay doon. mooy borom bi tabaraka wa taala bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf bind ko wàcc ko ci kaw suuf bind ko ngir ak neen. afa xasibutum annama xalaqnaakum abasa ndax doomu aadama dafa jort ne dañ ko bind ci ak neen bind ko noonu rek bàyyi mu dem te amut sabab ak jubluwaay bu tax ñu bind ko. loola tontu la mooy déedéet. borom bi tabaraka wa taala bind ñu rek ngir sànni ñu noonu waaye am na lu tax ñu bind ñu. la tax mu bind ñu nag moom ci boppam moo ñu ko leeralal nee na mooy ñu jaamu ko ba tax mu wax ci laaye juróom fukk ak juróom benn ci suuratu daariyaat ne kii di jinne ak kii di nit dama leen bind man borom bi ngir ñu jaamoo wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. bind googu mu bind doomu aadama itam nag ci xéewal yu màgg yi la ndax mënoon nañoo bañ a bind nag ndax amoon na ci sañ-sañ kon su ko neexee ci coobalem ak dogalam ba mu bind ñu loolu xéewal gu rëy la ci ñun. dafa nekk benn ci xéewal yi nga xamante ni doomu aadama daf ko yoreel borom bi war ko caa sant te muy yu baree bari yoo xamante ni ci laaye fanweer ak ñeent ci suuratu Ibrahim sunu borom nee na su ngeen doon jéema waññi xéewal yi ma leen defal du ngeen ko man wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sëriñ Tuubaa firi loolu nee na la tax duñ ko man mooy danga koy détaillé ndax noyyi gi ngay noyyi rek benn ab noyyi xéewal la gu la sunu borom defal. sëriñ bi ne la ndax noyyi yooyu mën nga koo compter mën nga koo waññi nga ne ko déedéet mu ne kon bul jéema waññi xéewal yàlla yi ndax doo ko man mu ne ndax yëngatu gi nga yëngatu di doxi say soxla am na solo xéewal la di nga ne ko waaw mu ne ndax nga mën na waa wàññi li ngay yëngatu par bis par weer par at ak li ngay wëñ ci sa dund li nga ci yëngatu nga ne ko déedéet mu ne kon xéewal yàlla yi bu ko jéema wàññi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. dal gi ngay dal su la neexee nga ne tekk ndax mën ngaa wàññi li nga koy def nga ne ko déedéet mu ne xéewal la gu la yàlla jox mënoo ko wàññi kon nag wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. xéewal googu nga xam ne moom la ñu defal te bokk na ca def ñu ay jullit bind ñu def ñu ay jullit day xéewal gu rëy goo xamante nii war nañ ko caa sant. mu mel ne itam bañ amee soxla ci xam lu tax borom bi bind ñu tam tontul ñu ci te mooy ñu jaamu ko noonu lañu amoon soxla itam ci tontu xéewal gi ñu borom bi defal nu ñuy def ba sant ko. borom bi ne xanaa ngeen jaamu ma kon nga jaamu yàlla ci say cër mooy sant gi nga koy sant ci bind gim la bind ak gim la def ngay ab jullit
kon ñu dégg ci ne jaamu yàlla mooy jaaruwaay bi ñu mën a amee ak ragal yàlla, waaye ragal yàlla itam mooy jaaruwaay bi nga xam ne ca lañ mën a jaar ba xalaat ci kiimaani yàlla yi, te buñ dee xalaat ci kiimaani yàlla yi mooy tax ñu sant yàlla ci xéewalam yi. moo tax borom bi ci laaye 21 jàpp 22 ci suuratul baqara dafa wax ne yéen nit ñi jaamu leen seen borom, yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum, dem leen jaamu ci seen borom bi nga xam ne alladi xalaqakum moo leen bind, walladina min qablikum moo bind ñi leen fi jiitu woon, dem leen jaamu ji ko ngir ngeen ragal ko. mu ne ndax day defal na leen loo xamante ni jar na ngeen jaamu ko, jar na ngeen ragal ko. loolee mu leen defal bari na lool, waaye borom bi tuddal ñu ci ne nee na moo lay taay suuf mu nekk ab lal ngeen cay daagu di dem fu leen neex, loolu xéewal la gu rëy. moo yëkkati asamaan itam muy am mbaar mu leen tiim te amul jën wu ko yenu, loolu itam kiimaan la, nekk xéewal. moo leen wàcceeli ci asamaan si itam ndox mu barkeel ngeen di bay di ca am ay meññet. kon ngalla ki leen defal loolu bu leen ko wutal moroom, bu leen ko wutal ku muy dendeel, li feeg yéen ngi ànd ak seenam xel. fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. kon loolu boo gisee ñuy indi ñaari laaya yooyu ngir xam le ne ni ñuy sant yàlla moo ñu jaamu ko ci suñuy cër, te buñ ko dee jaamu ci suñuy cër moo ñuy wommat bañ ragal ko, te buñ ko ragalee mooy tax ñuy xalaat ci kiimaanam yi, te buñ ko dee xalaat danañ xam ne xéewal lañu defal te mooy tax ñu sant ko. kon jaamu yàlla ak ragal yàlla ak xalaat ci kiimaani yàlla yi ak sant yàlla, boo ci ber rek muy lu rëy a rëy lu mat di def. ragal yàlla googu nag mooy jaam bi doxale digganteem ak boroomam lu koy fegal mbugalal yàlla ak meram yàlla. loolu rek mooy ragal yàlla, mooy nga fexe ba meram yàlla du dal ci sa kaw, nga fexe ba itam ba mbugalam yàlla du dal ci sa kaw. noonu noo koy defee mooy da ngay ragal yàlla, mooy da ngay tënku ci ndigal li la yàlla digal lépp nga def te sa kemtulaay kàttan, lim la tere itam nga jéem a bàyyi lépp. da nga koy def ngir bëgg sunu borom fay la ca tuyaaba, da ngay moytandiku yam la tere itam ngir mu bëgg mu fegal la mbugalam. kon loolu lañ cey déggee mooy ragal yàlla mooy jëfe ndigal bàyyi tere. mu nekk baat boo xamante nag moom at taqwa, baat boobu bari na lu mu wàcc alxuraan. ña yittewoo wàññi ci biir alxuraan ña ko yittewoo def ko muy seen métier, neeñ baatu ragal yàlla muy at taqwa, baat boobu wàcc na ci alxuraan lu tolloog 200 yoon ak ñeent fukk ci ay barab yu wuute ci biir alxuraan. 240 ci ay yoon yoo xamante ni baatu at taqwa te mooy ragal yàlla wàcc na ko ci alxuraan. loolu nag ku ko dégg da nga xam ne kon loola jox nañ ko xiima, lu jaral yàlla tabaaraka wa taala mu tudd ko ci téereem bi 200 yoon ak ñeent fukk. loola lu rëy la, waaye bu ñu xamee ne lu rëy la nag ci lañ ko war a gëstu ba xam mooy lan, te mooy tënku ci ndigal ak bàyyi tere. te bu ñu dee seet alquranul karim bu dee soññi jullit ñi ci ragal yàlla, léeg-léeg da leen koy digal ne leen ragal leen yàlla, yaa ayyuhal lazina amanu taqullah, ragal leen yàlla. léeg-léeg mu digal leen ko, léeg-léeg mu tuddal leen loo xam ne da leen di xemmem loo ragal yàlla, léeg-léeg mu tuddal leen melokaan yi way ragal yàlla ña, léeg-léeg mu tuddal leen tuyaaba jëy nekk ña ragal yàlla. yooyu yépp ay anam la yoo xam ne alxuraan dana ko jëfandikoo ngir soññi ñu ci ragal yàlla. moo tax Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma wax ne laaya ji borom bi wax ci suratu Ali Imran laaye 102 muy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. nee na sunu borom dana ragal leen yàlla dëgg ragal ko,
ñu ne ko Abdullah ibn Mas'ud loolu noo koy firee mu ne xanaa ñu nangu koo topp moom yàlla te bañ koo moy di ko fàttaliku te bañ koo fàtte di sant ay xéewalam te bañ koo weddi nee na ñett yi ku ko def ragal nga yàlla di ko topp bañ koo may di ko fàttaliku bañ koo fàtte di sant xéewalam bañ koo weddi ragal yàlla nag bokk ci jëfi xol yi jëfi xol la ndax borom bi wax na ci laayay fanweer ak ñaar ci suuratul Hajj ne dalika wa man yuazim sha'aa'ira allahi fa innaha min taqwa al qulub kuy màggal lu màgg fa yàlla danga am xol bu ragal yàlla kuy màggal la màgg fa yàlla danga am xol bu ragal yàlla kon ñu dégg ci ne ragal yàlla jëfi xol la borom bi tabaaraka wa taala itam léeg-léeg ci biir ndigal yi muy digle ci biir alquran léeg-léeg mu lay taayal ko ci ragal yàlla danaa leen jullit yi ñu ne mu ne ragal leen yàlla te def nangam la nga xamante nag borom bi daf koo fonk ba léeg-léeg bu lay digal dara jiital ko doog cay teg ndigal la lu rëy la loola feeñ na fu baree bari ci alquranul karim léeg-léeg mu ne yaa ayuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixun ca suratul maida laay fanweer ak juróom na ngeen sàkk yoon wuy yombal seenu yegg ca moom na ngeen di sàkk yoon wuy yombal seenu yegg yéen jaam ya seenu yegg ca moom yàlla tabaraka wa taala benn muy jëf ju baax wala muy jëmm ju baax al wasila waaye xoolalam jiital na ngeen ragal yàlla te sàkk yoon woo xamante ni wuy yombal seenu yegg ca yàlla la benn yoon woowa nekk jëf ju baax wala jëmm ju baax kon loolu ba mu la koy digal dafa ne ragal leen yàlla ba noppi loolu kon lu mat a bàyyi xel la jihaad li mu am solo itam dana ragal leen yàlla ba noppi ne wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixun mu waxaatam ne wax ju dëgg nañuy saxoo di wax ju jub te dëggu waaye ba mu ñu ko daataa digal dana ittaqullaha ragal leen yàlla yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida waxoon ne itam na ngeen di ànd ak way dëggal ya loolu ndigal la sunu borom moo ñu digal ne fu ngeen gis way dëggal ya na ngeen di taqoog ñoom ànd ak ñoom waaye njëkk mu ñuy digal loolu dana na ngeen ragal yàlla ci aaya téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci suuratu tawba yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin naka noonu itam defar ab diggante bu yàqu ak topp yàlla ak yonente ba li muy am solo bam ñu ko daataa digal dana na ngeen ragal yàlla ba noppi fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin laay ji njëkk ci suratul anfal kon loolu léeg-léeg kon sunu borom balam ñoo digal dara dañuy digal ak ragal yàlla ngir bëgg ragal yàlla googu puus ñu bañ mën a jëfe ndigal joojee bañ mën a jëfe ndigal loolee léeg-léeg itam bu ñuy tere day jiital na ragal leen yàlla doog ñuy tere lam ñuy tere xam nga jëflante ci riba jëflante ci baaxut waaye ba mu ko daataa tere itam na dana ragal leen yàlla te bàyyi jëflante ci riba yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin kon nag lañ cey dégge mooy ragal yàlla rëy na fa borom bi ba léeg-léeg balam lay digal dara ne la ragal yàlla doog la koy digal léeg-léeg balam lay tere dara danaan ragal yàlla doog lay tere loola te bu ñu deseet mboolem yonente yi itam alayhimu salaatu wassalaam ba leen yàlla yebalee ci seenu nit bokk na ca lañ digal seenu nit mooy ragal yàlla te topp leen fattaqullaha wa atiun yonente bu mas a dem ci aw nitam bokk na ca la muy wax digal ko aw nitam mooy ragal leen yàlla te topp ma
loo xam ne nag rod na ci làmmiñ yi yónnente yi nag lu rëy la te mooy ragal yàlla te mooy dénkaane bi nga xamante ni borom bi dénkoon na ko ñi fi jiitu woon te baax ak ñi mujj ñëw jamono te baax laayey téeméer ak fanweer ak benn ci surat nisa wala qad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah kon ñu xam ne nag bu ñu diggalee ñu ragal yàlla dafa bëgg ñu yegg ca daraja ca gën a kawe te mooy dëgg-dëgg ragal ko ba tax mu ne ittaqullah xaqa tuqaatihi tama nga joxe sa kemtulay kàttan joxe la nga man lépp ngir mën a am ak ragal yàlla beneen aaya ba mu ne fattaqullaha mastata'tum seen kemtulay kàttan na ngeen ko ragal yàlla ca sóoru taxaabun laay fukk ak juróom-benn ña ragal yàlla nag tegtalewul ne duñ def bàkkaar déedéet ku ragal yàlla mën naa def bàkkaar mën naa juum waaye nag borom bi daf koy baaxe ginnaaw ba mu dellusiwaat nag tuub njuumteem loolee wala tuub bàkkaaram yooyee inna alladina taqaw ida massahum taifun min alsheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun aaya 201 ci suratul araf mu waxaat tam ci laaye 105 ci suratu ali imran ne am na ñum tagg nee na mooy ña nga xamante nii léeg-léeg ñu juum ba def aw ñaawteef def bàkkaar wala ñu tooñ seen bopp waaye duñ dër bopp nag léeg-léeg sunu borom nattu leen wala seytaane man leen bañ def ay ñaawteef wala ñu def bàkkaar waaye foofa la ñuy fàttaliku ne kat tooñ nañ def nañ bàkkaar delluwaat ci yàlla jéggulu ko sunu borom nag mën na leen a jéggal duñ nuur ca bàkkaar boobu waaye dañ koy bàyyi kon loolu li muy tegtale nit mën naa baax waaye mën naa juum ba def bàkkaar waaye borom bi mën na koo baaxee itam mu tuubaat kon ñu gis ne yiw yi àdduna ak àllaaxira daal nuru na ne ku melowoo ragal yàlla sunu borom jox na la ca cër bu rëy importance bi mu am nag kon mooy tombam ñaareel bi mooy njariñ li ragal yàlla am bokk na ca ku ragal yàlla soo naree def lu bon sunu borom sàkk lu la ca musal ku ragal yàlla soo naree def lu bon ragal ga nga ragal yàlla dana tax léeg-léeg borom bi sàkk lu la musal ca def lu bon googee nga naroon xam nga jigéen joojee doon fexeel yonente yàlla yuusuf alayhi salaam ba alxuraan naan wala qad hammat bihi wa hamma biha booba nuru na ne saytaane doon na fexeel yonente yàlla yuusuf ba nar koo man waaye ragal gam ragal yàlla nag sunu borom wutal ko bunt bu mu ca génne lawla an raa burhana rabbi loola borom bi junj ci laaye 2 jàpp 3 ci suratu talaaq ne ku ragal yàlla yàlla dana la wutal génn waay saa soo jaaxlee ba génn ca situation bala neexut ba nga nekkoon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib ku ragal yàlla itam sunu borom mën na laa wërsëgale foo ko fooge wutoon dem ba nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni yaakaar nga ne doo ci génn sunu borom génne la ca ci anam goo xamante ni foogoo koon kon loolu bokk na ci njariñ ragal yàlla mooy loo dugg te rawatina muy loo xamante ne naka su dul noonu la baaxut sunu borom musal la ca ba noppi itam ubbil la buntu wërsëg foo ko fooge wutoon ñaareel ba itam ku ragal yàlla lum dugg day yomb ci moom lum dugg day yomb ci moom jafe-jafe ya ca boromam di am sunu borom mën na ko caa musal loola yomb ci moom wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ñetteel ba ku ragal yàlla sunu borom mën na laa sol xam-xam boo xam ne doo ko jànge ci téere yi loolu kon ñuy jàng war nañ koy bàyyi xel nit mën naa am xam-xam bu mu jëlewut ci téere yi waaye dafa góor-góorlu am ak ragal yàlla ba borom bi baaxee ko ko mooy li ñu tudde al ilmul ladunni xam-xam boo xamante ni sunu borom moo koy baaxe def ko ko muy buuñaa ngir ragal gam ragal yàlla wattaqullaha wa yuallimukumullahu
wallahu bi kulli shay'in alim ca suratul baqara ay ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar. ku ragal yàlla itam sunu borom dana ko jox xol bu laab ak xel mu set ba mu mën a ràññee dëgg ak ay neen. ku ragal yàlla sunu borom mën na laa baaxe nga am xol bu set, xol bu laab ak xel mu set ba nga xam ne da nga mën a ràññee dëgg ak safaan ba, dëgg ak i neen. in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. ragal yàlla itam dana tax borom bi bëgg ka ragal yàlla. balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna allaha yuhibbul muttaqin. kon ku matale kóllëre gi dox digganteem ak boroomam te mooy mu jàppe boppam ab jaam di jaamu boroomam nangul yàlla, ku sàmmoonteeg loolu matal kóllëre googu waaye teg ca ragal yàlla, da nga bokk ci soppey borom bi tabaraka wa taala. noonu la yàlla soppe itam ni lay digale ay malaayikaam ñu sopp la, ni lay defee ci xolu doomu aadama itam ñu bëgg la. ndax rod na ci xadis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne su yàlla baaxee jaam bi ba bëgg ko, day wax jibril ne ko jibril diw sàngam day ci samay soppe la man yàlla, yow itam nanga ko boole ci yow jibril ci say soppe. jibril boole kookee ci ay soppeem. jibril wëlbatiku ne malaayika yi ñu ne mu ne borom bi day nee na diw sàngam mais ab soppeem la, kon bëgg leen ko yéen itam. malaayika yi ànd na ñoom ñépp ne bëgg nañ diw sàngam. sunu borom defal ko ak nangu, nit ñépp ñi nekk ci kaw suuf itam nangul ko. loolu lu ko waral ragal gam ragal yàlla tabaraka wa taala. kon ragal yàlla dana tax yàlla bëgg la, dana tax mu digal ay malaayikaam ñu bëgg la, dana xiirtal nit ñi itam ñu bëgg la. juróom-ñaareel ba, ku ragal yàlla yàlla féetewoo la ànd ak yow. ku ragal yàlla yàlla féetewoo la ànd ak yow. wattaqullaha wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. da ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla mi ngi ànd ak way ragal yàlla ya. téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent suratul baqara. naka noonu itam borom bi nee na tabaraka wa taala ñi dëkke kaw suuf la tegal ñaari sart wala ñaari condition ne leen su ngeen fexee ba ñaari sart yi ak ñaari condition yi daje ci yéen, luy barke ci asamaan danaa leen ko wàcceel, luy barke ci suuf itam danaa leen ko génneel ngeen jariñoo ko. loolu ragal yàlla moo ko mën a andi. waaye ñaari condition yi benn ba mooy ragal yàlla ak gëm yàlla ak ragal yàlla. walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. kon ndekete suñ bëggee xéewal gi baawaan, asamaan si taw, meññet yi bari, mbellet yu am njariñ di génn ci suuf ñu koy jariñoo, ñaari sart rek lañu am, mooy gëm yàlla ak ragal yàlla, ni ko alquran tudde. juróom-ñeenteel ba, ku ragal yàlla sunu borom dana la bégal ci àdduna, bégal la ca àllaaxira. ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yartaquun lahumul busra fi lxayaati dunya wa fi l axira. ku ragal yàlla gëm yàlla te ragal yàlla sunu borom dana la bégal ci àdduna, bégal la ca àllaaxira. bégal ci àdduna foo dugg ci alxuraan fekk fa muy bégal ñi ragal yàlla, di leen fàttali la leen di nekk ëllëg yawmal qiyaama ci ay xéewal, ba ci gént gu baax sax gooy gént. loolu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na tilka aajilu busral mu'min. nee na loolaay mbégtem jullit mu ko yàlla gaawee ci àdduna. tëdd guddi gént goo xamante ni gént gu rafet la gu lay bég loola yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na loolaay mbégtem jullit mu ko yàlla gaawee ci àdduna. kon mbégtem àdduna ak àllaaxira ragal yàlla ak gëm yàlla dana koy waral. naka noonu itam ku ragal yàlla sunu borom fegal ko pexey noonam.
ku ragal yàlla sunu borom fegal ko pexey noonam ña ko doon noonu moom ka ragal yàlla luñ pexe jëme ko ci moom yàlla fegal ko ko wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum say'a inna allah bima yaamaluuna muhit nee na muñ ak ragal yàlla dana fegal muñkat ba ak ka ragal yàlla pexem noon ya fukkeel ba ak benn soo ragalee yàlla bàyyi xel sag yàlla day bàyyi xel sag njaboot gu ndaw sag njaboot gu ndaw ga te néew doole bu la yàlla joxee njaboot gu ndaw njaboot gu sew njaboot gu ndaw te néew doole waaye yàlla baax na la nga ragal yàlla baya boobul amati looy tiit ci sag njaboot ndax yàlla moo leen di taxaw yàlla moo leen di taxaw kon nekkate góor-góorlu ba ragal yàlla bénéfice ba yëmut ca ka ragal yàlla waaye mën naa law ba ci njabootam gu néew doole ga nga xam ne aajowoo nañ ku leen taxaw loolu nag wàcc na ci alquran lu bari wala alquran junj na ko fu bari bokk na ca wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan diafa xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida kon nekkate baay bu baax ak maam ju baax mën naa jariñ ay sët ak doom yuy góorgóorlu nag buñ góorgóorloo tuuti rek mën a jàll kon départ la du lépp nag waaye départ la ku say baay baax ak say maam baax am nga départ bu rëy pour mën a baax soo góorgóorlu tuuti dem ndax yàlla lay dimbule ndax ragal ga say maam ragal yàlla ak say baay moo tax boo demee ci sóoratul kahfi laaye juróom-ñett fukk ak ñaar ba yonent yàlla Muusaa àndeek al abdu saalix ba dem ca dëkk boobee fekk fa ñaari xale yu ndaw yoo xam ne ay jirim lañ yu ñàkk seeni wayjur waaye seen wayjur fekk da leen suulaloon am koom-koom ba mu leen ko suulalee ci suuf ngir bëgg buñ màggee jëfandikoo ko far am miir bu daanu ca kaw koom-koom moomee te miir ba diis te xale yi mënuñ koo yëkkati far yàlla wammat yonent yàlla Muusaa ak al abdu saalix bañ yem ca loola al abdu saalix wax yonent yàlla Muusaa ne ko jàppale ma ñu yëkkatil xale yi miir bii mu jàppale ko bañ taxawalaat miir ba ngir lan ngir xale yooyee buñ màggee seen koom-koom moo may leen fa seen wayjur wa bàyyiloon ñu mën koo jariñoo mu mel ne dañoo laaj al abdu saalix lu tax nga def lii sunu borom àddu ci ne wa kaana abuhuma saaliha seen baay a baaxoon seen baay moo baaxoon bàyyi ñaari xale yi daa baaxoon daan bàyyi xel borom bi moo tax nag borom bi wuutu ko ci njabootam ba loraanga ji bi mu naree dal ci seen kaw mu fegal leen ko kon ñaari xale yooyee yàlla sàmm na leen ci barkeb seeni wayjur ba sàmm seen bakkan ya sàmm seen alal ya lu ko waral seeni wayjur a baaxoon ragaloon yàlla daan bàyyi xel yàlla loolu nag boo dee seet dafa mel ne borom bi danay bàyyi xel ay mbir danay bàyyi xel ay mbir bokk na ca lam wax ne yéefar yaa ngi nii day di def ay mooy yàlla yayoo nañu itam ku leen mbugal waaye duma leen mbugal li feek yaa ngi ci seen biir yow yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam wa ma kaana allahu li yuaddibahum wa anta fihim yéefar day defalul sax borom bi sax lu teye mu mbugal ko waaye nag ginnaaw ku baax a rax ci seen biir te mooy yonent yàlla muhammad mu ne kon duma leen mbugal li feek yaa ngi ci seen biir kon lu sawee yéefar ya mooy nekk
nag mu ñaar fukk ak juróom benn mooy soo bëggee tàbbi aljanna daal ragalal yàlla kun taqiyan tafuz bi jannati rabbik sunu borom moom loolu da ko wax ci ay aay yu bari bokk na ca lam ca wax ca suuratu duxaan ci laaya juróom fukk ak ñaar ne innal muttaqina fi muqaamin amin fi jannatin uyun ñi ragal yàlla am nañu wàcc waay bu wóor ndax dama leen tàbbal ajjana yu am ay dex ñan mu ne ñi ragal yàlla mu waxaat ci itam suuratu tuur laaya fukk ak juróom ñaar innal muttaqina fi jannatin wa naim ña ragal yàlla dana leen tàbbal ajjana boole leen ak xéewal waxaat ci laaya ñeent fukk ak benn ca suuratul mursalaat innal muttaqina fi dhilaalin wa uyun ña ragal yàlla dana leen tàbbal ajjana di leen keral ca ker ya ker yu sedd ya di leen màndal ca seeyaan ya waxaat ci laaya juróom fukk ak ñeent jàpp juróom fukk ak juróom ca suuratul qamar innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir nee na ña ragal yàlla ëllëg danaa leen tàbbal ca àjjana ya di leen màndal ca dex ya danaa leen wàcc waay bu mag ci seen wetu borom tabaraka wa taala waxaat itam ci laaye fanweer ak benn jàpp fanweer ak juróom benn ca sóoratu naziat déedéet sóoratu naba inna lil muttaqina mafaza xadaaiqa wa anaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiha laxwan wala kiddaaba kon mu mel ne fii wàññi nañ fi ñaata ñaar fukk ak defe naa ñaar fukk ak juróom benn ci yoo xamante ni njariñ yi boo ci beroon rek boo ci beroon mu jar nit ki def kemtulaay kàttanam rawatina jullit bi ba am ak ragal yàlla kon tomb bi ñuy mujjee mooy melokaan yi nga xamante ni ña ragal yàlla am nañ ko ndax jullit bu nekk bëggoon ngaa gëm yàlla gu wér gëm téere yàlla wàcc asamaan gëm gu wér di taxawal julli ci anam nga ko borom bi bëgge te dëppale ko sunna si yonente bi soo amee alal itam di ko dépensé ci yoonu yàlla waaye yooyu yépp nag li muy baax baax sunu borom nee na ña koy melowoo mooy ña ragal yàlla alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin nga ne ko ñooñan mu ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun nee na yii yépp ci ay ponk yi ñuy gëmee yàlla ka koy gëm dëgg-dëgg mooy ña ragal yàlla kon bokk na ci melokaani way ragal yàlla yi dañuy gëm yooyu yépp naka noonu itam ña ragal yàlla dañuy gëm bis pénc ci gëm malaayika ya di matal kóllëre di muñ lu leen dal yooyu yépp ay melokaan la yoo xamante ni yu baree bari la yu sunu boroom rangale ci suratul baqara laaye téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar tàmbalee ko ca laysal birru melokaan yooyu yépp la wax ne ña koy melowoo mooy ña dëggal te ragal yàlla ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun ñaare bokk na ci melokaan yi way gëm yàlla ya mooy ña nga xamante ni boo leen waaree ñu waaru waaye koo xamante ni say nopp ak sa xol munta dékku ay waaraate yu lay jariñ dese nga ragal yàlla ndax sunu borom nee na kay dégg waaraate bu koy jariñ mooy ragal yàlla moo kookaay ka ragal yàlla mooy ña nga xam ne seeni nopp taxut seeni xol itam kastewuñ ko fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa mawidatan lil muttaqin mu wax itam ne alquran jii dama ko wàcce muy lu leer naññi mu nekk ak njub waaye nekk loo xamante ni ak waaraatale waaye ka ko mën a jariñoo nag mooy ña ragal yàlla hada bayaanun linnaasi wa hudan wa mawidatan lil muttaqin ali imran téeméer ak fanweer ak juróom-ñett kon ñoo ngi tëj waxtaan wi mooy ñeent yi nga xamante ni itam bokk na ci ñeenteelu ya nga xamante ni ci melokaani way ragal yàlla ya
mooy ña nga xamante ni kuñ yoreel àq bàyyi ca xel yàlla ba jox la àq ja ba mat sëkk walil mutallaqaati mataaum bil maarufi xaqan ala al muttaqin ña ragal yàlla itam bokk na seen melokaan ya mooy seytaane dana leen jéemal ndax du leen fi bàyyi nag ndax ñooña sax la seytaane soxla ngir bëgg leen a daane mooy ña ragal yàlla seytaane mënu leen a ñàkk a jéemal waaye su leen jéemalee itam du leen daane ña ragal yàlla seytaane du leen ñàkk a jéemal ngir daane leen waaye su leen jéemalee itam du leen daane ndax jax-jaxali seytaane di leen xiirtal ci ay mooy yàlla loole yàlla leen cay musal ngir ragal gañ ragal yàlla inna alladina ttaqaw ida massahum taifum min alseytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun moo ne ña ragal yàlla su leen seytaane dee jax-jaxal ngir bëgg leen a dugal ci ak mooy yàlla buñ nee tekk ab diggante rek fàttaliku yàlla wéeru ci yàlla ba yàlla musal leen ca seytaane moomee mbir yépp mujj leer ci seen kanam bañ xam fa ñuy teg seen tànk surtout Araf laayee 201 juróom benneel ba ca seen melokaan ya ña ragal yàlla mooy ña nga xam ne dañuy xalaat ci kiimtaani yàlla yi ngir man caa jaare ba gën a gëm yàlla gën koo xam sunu boroom wax na ci suuratu Yunus laaye juróom benn nee na lii may weesale guddeeg bëccëg bu guddi ñëwee bëccëg topp ca wala bëccëg ñëw guddi topp ca ak li yàlla bind ci asamaan yi ak suuf kiimtaan la yoo xam ne ka ko mën a jariñoo te di ca xalaat mooy ña ragal yàlla inna fi ixtilaafi lleyli wannahaari wa ma xalaqa allahu fi lsamawati wal ardi la ayatin li qawmin yattaquun mu jëntal ba ci waxtaan wi ak melokaan yooyu mooy ña ragal yàlla nag ñooy ña xam gëddee yàlla jox ko waaye xam ya yàlla màggal ñu màggal ko ngir jëm yàlla waaye ña ragal yàlla duñ fekk lu yàlla màggal ñu koy suufeel ndax loolu njuumte lu rëy la ku bëgg yàlla màggal da ngay màggal lu yàlla màggal te bokk na ci melokaan yi way ragal yàlla ya fu ñu fekk lu yàlla màggal dañ koy màggal ku ñu gis yàlla jox ko cër ñu jox ko cër dalika wa man yuazim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub suratul xajji laaye 2 kon mbokki jullit yi lii leen la woon ci gëstu bi ngir melokaan woo xamante nii jaral na borom bi tudd ko 200 yoon ak ñeent fukk ci alquran loola ñu wax la ko ak ñu ñàkk la koo wax boo xamee tudd nañ ko lu toll noonu rek xam nga ne lu yitteel borom bi la xëy na li ya taxoon mbokk yi ne woon nañ ci gëstu ba nafaraat ko ngir mën a melowoo melokaan woowu kon loolu mooy ragal yàlla loolu mooy te la koy tënk mooy jëfe ndigal bàyyi tere yooye mooy ngëneel yi ragal yàlla am ak li yey nekku ragal yàlla loolu mooy melokaan yi wooy ragal yàlla ña jaalana allah wa iyaakum min almuttaqin wa taqabbala minna wa minkum saaliha amalina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëriñ Fallu ci waxtaan wu am solo yi nga ñëw andi mu nekkoon ci lan mooy dégginu ragal yàlla ak lan mooy njariñam ci islaam mel ne buñ teewale waxtaan wi indi nañu leetaa ci jëmmi gi tax suñu boroom sàkkuñu muy ñu jaamu ko loolu da am solo nit ki xam ko bu baax a baax ak it jëmmi ragal yàlla bu ñu ko waxee ci gàttal rek mooy nit ki jëfi ndigal bàyyi tere loolu mën nañ koo jàpp muy jëmmi ragal yàlla dëgg-dëgg te mu doon loo xamante ni suñu borom da cee sonne lool comme ni nga ko waxee ñëw na ci alxuraan 200 yoon ak ñeent fukk loolu deewa ne
lu am solo loo xam ne suñu borom da ko bàyyi xel bu baax a baax ak it saa yu suñu borom di digle dara wala muy aaya dara ñaare daan leen ragal leen yàlla daan leen ragal leen yàlla kon loolu day wane ne it jëmmi ragal yàlla lu am solo la gis nga it bi ñuy wax li tax ñu farata ci ñun koor daa wax ne ndax lee ngeen amee ci ak ragal yàlla kon loolu saa yu digle dara rek wala muy aaya dara ñaare da ciy boole ragal yàlla wax ne ci jëmmi ragal yàlla njariñ li mu am njariñ yi nga xamante ni moom amee na ko ndax loolu léegi day baax nit ki li nga koy digal nga wax ko njariñ li bu dee lu am njariñ nga wax ko njariñ li waaye li nga koy tere it bu dee lu am danger nga wax ko danger yi nekk loolu day tax nit ki bàyyi xel baax a baax li muy jëf bu dee jëf li nga koy digal mu bàyyi xel baax a baax ni lii kat lii la may jariñ ëllëg jëmmi ragal yàlla kon day nekk mën naa nekk luy musal nit ki ci yu bëree bëri mu musal ci mooy yàlla comme ni nga ko indee ci misaal ci Seydina Yuusufa wala xad hammat bihi wa hamma biha loolu day wane ne kon ragal yàlla nit ki boo defee dana am ak génnukaay lu mu nekk ci lu mu xat-xat rek suñu borom mën na ko saa indil génnukaay wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan kon loolu it maxrajan googu it nit ki bu amee ragal yàlla gu dëgg rek mën na caa amee jëmmi ragal yàlla moom it ñëw na ci ay njariñam lu bëree bëri muy lan doon na loo xam te ni ñi ko def ëllëg yomal xiyaam duñu fa am njàqare waaye fii duñu fi am njàqare inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun kon loolu day baax mooy fàttali léeg-léeg jëmmi ki ragal yàlla it dana am jëf ju nangu waaw nit kiy jëf ànd ci ragal yàlla maa ay jëfam moom lañ gën a gaaw a ma nangu ca keneen koo xam te ne xañ na amut ak ragal yàlla innama yataxabbala llaahu al muttaqiin jëmmi ragal yàlla it ñu ko def ñoom ñi nga xam te ni ëllëg ñooy donn li nga xam te ni mooy aljana kon loolu bëri na njëriñ yu bëri ñu fi indi ci ragal yàlla yaa na bu fekk na ñu doon teel waxtaan danañ xam danañ ci jariñ bu baax a baax ak it indi na melokaan yi nga xamante ni it ñi ragal yàlla danañ ko meloo ndax bu ñu waxee ragal yàlla taxuñu maam kii bëgg a ragal yàlla melokaan yi mi meloo loolu daanaka du xaw a kii kon moom indi na melokaan yi lu mel ne ñu ngi gën ci Baqara aaya boobu di wax suñu borom ñi nga xamante ni dañoo ñi ragal yàlla mooy ñi nga xamante ni gëm nañu xaybu waaye yëmuñu ca waaye taxawal julli waaye yëmuñu ca di dépassé di joxe ci yoon yàlla li nga xamante ni yàlla wërsëgal na leen ko kon nañu bañ a guddal rek ci commentaire bi ndax amaana mën nañoo guddal ba xañ na gën a kiyaat waaye waxtaan wax dëgg yàlla am na solo lool sax foo ko tënk rek weesu na ko ndax daanaka thème bii moom amul thème boo gën a temul thème bii nii thème ragal yàlla moom amul thème boo gën a temul waaw moo gën a war a mën a waxtaane ndax lépp ci la nekk daa boobu lu bëree bëri suñ lépp rek ci ragal yàlla nekk kon suñu Fallu ñu ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wi di ñaan suñu borom guddal fan wi yokku kàttan gi ñu ngi sant bu baax a baax kon suñu Fallu bismillah. ok jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye Lokman ci modération bu am solo boobu xam naa pour njëkkante waxtu rek ñu ngi sant bu baax sëñ Fallou Bousso Thierno ci thème bu am solo bu ñu indiloon tey ko ñaanal suñu borom dafa ko gudd fan ak wér te gën koo dëgëral comme na dañ ko waxee woon rek dañuy jox sëñ Abdou Gningue wax ci turu école EFA Kër Kàbb sëñ Abdou Gningue kon kàddu gaa bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diini rabbil alamin mbokk ñi ñu ngi leen di ziar ñu ngi ziar Cheikh Mouhamadul Fadil mi doon def conférence bi di rafetlu lool exposé bi mu ñu defal am na solo lool jëriñu nañ ci liñ fi dégg yàlla ñu yàlla may ñu jëriñoo ko bu loolu ko jàllee xanaa ma ñëw rek tuuti ci présenté leen lan mooy école Kër Kàbb bi nga xam ne ñun foofu lañuy yëngatu école Kër Kàbb ab école franco arabe la boo xam ne école franco arabe publique la boo xam ne ñu ngi ko créé en octobre 2016
ci ndigalul sëñ Ahmadou Muxtaar bu Daaru Xuddoos. École franco arabe yi nag dafa wuute ak école franco arabe yi fi nekkoon mu mel ne ab offre éducative la boo xam ne si école franco arabe publique la boo xam ne ndax avant Ablaye Wade di ñëw maanaam bi Ablaye Wade di ñëwee lañ ko créé ci jamonoy Ablaye Wade lañ ko créé en 2003 fekkoon na boobu peuple sénégalais bi soxla woon nañ lool école boo xam ne bu ñu fa seen doomee jàng tubaab dañ fa en même temps dañ fay mën a jànge seen diine c'est bon d'accord en même temps dañ fa mën a jànge seen diine te loolu xam kenn ku ne xamoon na ne école publique yi loolu amu fa woon dañ fa doon jàngee tubaab waaye dañ doon manqué lu jëm ci suñu diine te ñu ñëpp xam nañ ne Sénégal ab peuple la boo xam ne dañoo gëm diine dafay yàgg dafay sax kon nag mënuñu am école yoo xam ne si suñuy doom yi dañ fay jàngee ba pare di tenir en compte li nga xam ne mooy suñu diine ak suñuy valeur ci loolu lañ créé ay école franco arabe yoo xam ne day nekk ay école franco arabe yoo xam ne public lay doon xale bi dafay mën a jàngee la langue française comme mooy suñu langue officielle mais en même temps dafay mën a jàngee la langue arabe ak sam lu ñuy wax at-tarbiya diine muy suñu yar boo xam ne yaru diine lay doon ndax danañ fa jàngalee comme ni ñuy jàng ci école publique yëpp dañ fa jàngalee tubaab ba mu jeex mais en même temps danañ fa jàngalee arabe comme langue arabe comme ni ngeen ko xamee waaye en même temps danañ fa jàngalee itam yaru diine muy lu jëm ci ay hadis ay fiqh ay alxuraan ay tawhid ba yooyu yëpp jeex dañ ko fay jàng comme ni ñu koy jàng ci école privée yi arabe yi ci des. école bi kon ñu ngi ko créé kon en 2014 en octobre 2014 maa ngi jóg damaa demoon en octobre 2016 mais l'école a été créée en octobre 2014 ci ndigalu sëñ Ahmadou Mokhtar bu xalifa bu Daaru Xuddoos mi ngi nekk Kër Kàbbu école bi mu ngi polarisé Kër Kàbbu ak Pofdi ak Touba puisque ñun suñu élèves yu bari ñu ngi jóge Touba parce que bu ñu xoolee actuellement suñu effectif bi ñu yor ni si 350 élèves lu mat 150 élèves yëpp Touba la ñuy jógee kon nombre bu am solo ci foofu Touba la ñuy jógee kon ñenn ñi Kër Kàbbu la ñuy jógee ñenn ñi jóge Touba ñenn ñi di jóge Pofdi. école bi ñu ko créé ku ñuy wax Ndiaga Diagne moo fa njëkk a nekk directeur d'école Ndiaga Diagne léegi mu ngi Daaru Karim moom 2017 octobre 2017 la fa jógee man maa ko fa remplacé léegi mu ngi Daaru Karim comme directeur. comme noonu ma leen ko waxee école bi fu mu toll nii mi ngi ci juróom-ñaari classe benn bu nekk ñaari maître ñoo koy gérer day am maître buy jàngalee arab ak buy jàngalee tubaab heure yi ñuy jàng itam tubaab ak arab ñoo tolloo maanaam 29 heures yi ñuy jàng ci semaine bi suñ ko xaajee ci digg bi 14h30 yi dañ koy jàng arab yeneen 14h30 yi ñu ngi koy jàng français bu ñu demee ba évaluer itam xale bi dañ koy évaluer en arabe en même temps dañu koy évaluer en français maanaam su amee certificat CFE bi day am équivalence su CFE certificat boo xam ne français la waaye day am équivalence su certificat boo xam ne arabe la maanaam xale bi dana mën arabe waaye en même temps dana mën tubaab kon mu mel ne buñ ko xoolee am na solo ci askan wi ndax xale bi dana mën a am ñaari kii li ñuy wax benn saar nga jam ci ñaari picc ndax dana fa mën a xamee langue française comme sunu réew mi ci li muy dox langue officielle bi c'est la langue française en même temps tam dana fa mën a xamee diine dana fa mën a jàng diine dana fa mën a jàng en même temps langue arabe kon xale bu ñu demee ba di ko évaluer itam ñu leeral foofu tam ne xale yi ni leen di évaluer comme ni ñuy évaluer yeneen xale yi ci école française yi nga xam ne ay français kese la ñuy jàng tam ñoo tolloo amul daanaka différence maanaam xale bi kon day am niveau bu mat sëkk ci tubaab waaye en même temps day am niveau bu mat sëkk ci arabe. bu loolu weesoo mën nañoo wax ne bi école bi ñu ko créé ak léegi présenté nañu lu ci CFE bu dee CFE mooy certificat d'études élémentaires présenté nañ ñetti génération bu ren bi yaakaar na ma war a nekk 4e bi en 2019-2020 année scolaire 2019-2020 présenté nañ certificat 26 élèves sur 26 élèves yi 18 yi ñoo jàlloon ci certificat moo waroon a nekk 69,23% loolu certificat la CFE en entrant en 6e ñu ngi présenté woon ba tey 26 élèves ñu ngi amoon ba tey 18 sur 26 changé wut li ñu amoon CFE loolu la ñu amoon rek entrant en 6e muy 69,23% loolu mi ngi ne woon première année bi ñu présenté woo ci examen CFE ak entrée en 6e en 2020 man année scolaire 2020-2021 ñu ngi présenté woon 18 élèves
sur 18 élèves 16 yi ñoo jàlloon en CFE maanaam 18 élèves 16 yi ñoo jàlloon ñaar rek la ñu téyeloon mu waroon na nekk 88,88%. loolu CFE la entrée en sixième moom 100% la ñu amoon 18 élèves yi ñu présenté woon yëpp ñoom ñëpp dañoo jàll dem entrée en sixième loolu mi ngi nekkoon en 2020 2021 en 2021 2022 muy daaw ñu ngi présenté woon 23 élèves sur 23 élèves yi ñuy présenté woon 10 yi ñoo jàll mu nekkoon taux 43,47%. loolu mi ngi ne woon CFE même bi ñu demee entrée en sixième tam les mêmes élèves ñoo jàllaat 10 lañu amoon sur 23 mu ne woon 43,47%. ren nag ba tey am nañ CM2 bi sax xale yu ci bari bokkoon nañ ci yi ñëw fii tey ren ñu ngi war a présenter CM2 boo xam ne 19 élèves la xanaa ñuy ñaan rek yaa ngi defal ñu ci ñaan sëñ bi yàlla defal ñu tawféex ba buñ ci àggee yàlla defal ñu ñëpp jàll. Actuellement nii école bi mi ngi dox ak juróom-ñaari classe ñaari classe C yi mooy classe yi door a dal ak benn CP benn C1 benn C2 benn CM1 ak benn CM2 ñeenti maîtres tubaab ñoo fi nekk fi ndool ak ñeenti maîtres français ak directeur muy 9 enseignants maanaam 9 personnel bi daal juróom-ñeenti enseignants lañ benn directeur ak ñeenti francisant ak ñeenti arabisant école fi mu toll effectif bi mu ngi ci 355 élèves góor ñi ñu ngi toll ci 113 élèves ñu ngi toll ci 119 élèves ma rectifié effectif total bi mu ngi ci 350 élèves école bi yëpp góor ñi ngi ci 119 élèves jigéen ñi ngi ci 231 élèves kon boo ko boole muy 355 élèves xam naa daal ci gàttal loolu lañu indi woon pour présenter leen ko muy école franco arabe Kër Kaabu di indi école franco arabe publique ma de ko dellu waxaat sëñ bi Cheikh Mamadou Fadel ginnaaw bu ñu teewloo waxtaan wi am na solo lool ñu ngi ñaan liñ fi dégg yàlla nañu yàlla may ñu jëfe ko ñu sàkku nag ñaan ci comme noonu ma leen ko waxee ñu yàlla dimbali ñu ba école bi ñu def ay résultats yu am solo ci li nga xam ne moo di ñëw yàlla dimbali nañu daal yàlla dimbali ñu ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci liggéeyal xam-xam liggéey ko ci dëkkub Cheikhul Khadim bi yàlla dimbali ñu ba ñu mën koo am ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kon thème bi war a am suba incha allah muy dawru maktabaat fi tahsilil ilmi wal maarifa xam naa thème la boo xamante ni thème bu amam solo boo xamante ni yaakaar naa ne képp kuy jàngkat rek di sawoo xam-xam yaakaar naa ne yàlla na nga teew ci ndax Maodo la boo xam ne seenu Maodo la kon war nañ cee bàyyi xel baax a baax suba lay am incha allah ki koy amal mooy Serigne Maam Seer Mbàkke moom mooy amal thème bi incha allah fii lañ koy amalee ok jërëjëf. ok sëñ Mbàkke jërëjëf monsieur le directeur jërëjëf sëñ Abdou Ngingue ci intervention bu am solo boobu ñu ngi profité tamit di ñaanal école bi mu gën a am ay résultats yu kawe ndax résultats yi fi du résultats yu extraordinaire la ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim ñi nga xam ne ñoo fi teew di candidat suñu borom may leen ñu am seen entrée en sixième ba jàll ci yeneen classe yi comme ni ko sëñ Mbàkke waxee rek suba incha allah rabbi di 6 Ramadan tombé ak le 28 mars ñu ngi am thème bu am solo muy le rôle des bibliothèques à l'accès à la science et à la connaissance yoo cee ànd ak sëñ Maam Seer Mbàkke ñu ngi koy bàyyi la xel yi nga xam ne yéen fi faral di ñëw di lire bu mel ni thème bu dëppoo ak jamono te dafa am solo lool ñu ngi profité tamit di sant Touba Mbacké RTS bi nga xam ne ñu ngi ko def en direct te 22h incha allah da koy rediffuser xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli rek dañuy taxaw rek jox suñu fàllu mu def ñaan ba suba jaam incha allah jërë ngeen jëf. solo ci diirub ayu bés bi li ko dalee altine ba alxemes dina lu leen indil ay programme yu am solo lu ci mel ni tajwid ay fatawa maanaam ay ubbee yu am solo jëmale ko ci fiq am njàngale jëmale ko ci yoonu murit dina leen indil itam ay téere yoo xam ne